Kaaw Cissé numéro 2 Boy Casa grand combat de la soirée Mouniang production ñu ngi Leewtoo Kaaw Cissé numéro 2 moo ñu wan ginnaaw ñu jàkkaarloog Boy Casa arbitre nee na ngeen bëre defal ndànk arbitre Kaaw Cissé numéro 2 Boy Casa ñu ngi Leewtoo Kaaw Cissé numéro 2 Boy Casa dara amagul Kaaw Cissé numéro 2 arbitre defal ndànk rek arbitre arrêté na combat bi arbitre yi li ngeen bëgg tamit mënul ne Kaaw Cissé numéro 2 Boy Casa Kaaw Cissé numéro 2 Boy Casa Kaaw Cissé numéro 2 Boy Casa ñu ngi Leewtoo ñu ngi demee wet Kaaw Cissé numéro 2 Boy Casa naa ko mo demee wàññiwaat Kaaw Cissé numéro 2 Boy Casa Kaaw door na Boy Casa door laa ilaaha illallah rak sirip jàppante nañ laa ilaaha illallah xeex si kaw Kaaw Cissé Boy Casa daw na plaqué ko laa ilaaha illallah Kaaw Cissé daan na ko Kaaw Cissé daan na ko jël bu rëy laa ilaaha illallah Kaaw Cissé numéro 2 daan na ko Kaaw Cissé numéro 2 daan na ko laa ilaaha illallah Kaaw Cissé numéro 2 daan na ko jël bu rëy laa ilaaha illallah xale tali fort bi daan na ko laa ilaaha illallah daan na ko jël bu rëy